5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar accident bu métti la ñu yeewoo Sénégal tey daal naqar ak tiis la yeewoo ci accident ba nga xam ne rek moo xew foofee ca diggante Kaffrine ak dëkk bi ñuy wax Sagna mu di ñaari bis yoo xam ne dañu daal di tase ci diggante ay boori 3 heures du matin accident ba nag ñi ci ñàkk seen bakkan ci ab lim mi ngi toll ci 35 personnes maanaam fanweer ak juróom yoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ca sansa ak 70 blessés maanaam juróom-ñaar fukki nit yoo xam ne dañ caa jëlee ay gaañu-gaañu mu nekk accident boo xam ne kenn mësul gis lu ni mel mi xew foofee def nga xam ne rek moo di ca diggante Kaffrine ak dëkk bi ñuy wax Sagna ña nga xam ne sax ñoo ca blessé woon sax ña ngay wax ne am na ñett ñoo xam ne dañ caa mujjee ñàkk seen bakkan maanaam ña nga xam ne rek ñoo blessé woon ci 70 personnes yi rek ñett ñoo ci ñàkk seen bakkan doole ko ca 35 personnes ya mu di 38 personnes yoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci accident ba nga xam ne rek moo xew foofee ca diggante Kaffrine ak Sagna ñu ñaan rek ña nga xam ne rek ñoo ca ñàkk seen bakkan yàlla jéggal leen seen bakkaar te xaare leen àjjana gën a kawe ña nga xam ne itam ñoo ca daal di blessé yàlla fëgg seen bopp maanaam ña nga xam ne rek ñoo ca jëlee ay gaañu-gaañu yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu ci seen yitte wala kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal